ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki juliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka taala mboole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim di ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Touba. bokki ñu dikk ak yéen ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Touba. mbokk yi ñu ngi ci téere bii di yaafatu samadi min ahadisil xadimiya xaajub juróom ñaareel nu fas yéene jàll ci ndénkaanub fukkeel bi ak juróom ñeent ci téere bi. bismillah. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu di ko jàmbat sëriñam naar dane ko da ko tëkku woon ne ko danaa dox sa digg ak sa maam rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ëllëg sëriñ bi mel ni daa fàkk fa mu toog wax sëriñ ba ne ko tin ma ci fekk booba seen diggante sori na lool mu ne ko wax naa ko ba noppi sëriñ bi wax waaja laggal ba ëllëg ba may maamam rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama si laaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na cey bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem maanaam ndénkaan li day wax ci benn naar boo xam ne ab sëriñum naaram da ko tëkku woon ne ko danaa dox sa digg ak sa maam rasulillahi loolu la ko wax. kon ndénkaan li ci loolu lay wax am na naar bu masa ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu di ko jàmbat sëriñam naar dane ko da ko tëkku woon ne ko danaa dox sa digg ak sa maam rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ëllëg sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu sëriñ bi mel ni daa fàkk fa mu toog mel ni kon sëriñ bi fa mu toog moom sëriñ bi fa la fàkk ba mu xóot moom sëriñ bi wax sëriñ boobee ne ko tin ma ci maanaam kon ci gàttal sëriñ bi wax na ak sëriñam naaram boobee ko tëkku woon te boobee seen diggante sore na seen diggante sore na lu yàgg maanaam fa mu nekk ak fan sëriñ boobee nekk sore na waaye loolu sëriñ bi baatin la jëfandikoo foofee wax ak sëriñu naaram boobee ne ko tin ma ci fekk booba seen diggante sori na sëriñ bi wax ko ne ko tin ma ci mu ne ko wax naa ko ba noppi sëriñu naar boobee ne ko wax naa ko ba noppi maanaam la mu wax kële wax na ko ba noppi ne dana dox digganteem ak maamam rasulillahi sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaaralahu wax waajoojee maanaam wax kookee ko doon jàmbat naar boobee ne ko laggal ba ëllëg ba may maamam rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama si laaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na. sëriñ alaaj nee na loolu moo di gàttal gi laggal nag baatub laggal boo ko déggee mooy demal maanaam laggal mooy demal tabul jàdd fenn sëriñ alxaaj neen loolu moo di gàttal gi. mbokk yi am na ndénkaan yu bari yu dikk ci naar yi niñ doon jëflanteeg sëriñ bi ci ay xeetu nattu yi ñu doon nattu sëriñ bi waaye saa bu ñëwee sëriñ bi jaaxal leen ci wet yu baree bari
ba mujj gi ñoom sax ñoom naar yi am na ci ñoo xamante ni buñ bëggaan a xam ndax seenug sërif seenug sëtu ci sàllal ci yonent ndax am wér na war a wérut dañu ñëw laaj ko Sëriñ Tuubaa am na ci naar yoo xamante ni nii sëriñ bi ci boppam moo leen xamal ne leen yéen ñi seenug càllare wér na maanaam seenug càllare ci yonent bi wér na. am na ci naar yoo xam ne sëriñ bi moo leen xamal ne leen seenug càllale ci rasulillahi wér na ñoom ñu am ca mbégte doog a gëm loolu waaye ñoom gëmuñu woon na sax seenug càllale wér na dañ ko doon wax noonu rek waaye sëriñ bi bam leen ko waxee ca la ñu soog a dëggal loolee. kon day mel ni bari na ay jëflante yu sëriñ bi doon jëflanteeg naar yi yooyu bu ñu toppee ndénkaan yi dana ci feeñ yu bari kon Sëriñ Tuubaa dafa doon yonent bi zahiran wa batinan yàlla nañu ko yàlla fayal. ñoo ngi leen di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen nga bës j'aime bi bu fekkee abonné go nga bës subscribe après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal jaajëf.